nekk lebu. You don't know. Nekk lebu. La ma gën a neex nekk lebu. You don't know. Nekk lebu. La ma gën a neex nekk lebu. You don't know. Nekk lebu. La ma gën a neex nekk lebu. You don't know. Nekk lebu. ñàkk jom boo koy seet si ñun lebu di nga wër ba say digg tànk boy te doo am lu la neex. Doo am lu la neex. Lebu piir nekkul ku jàpp di bàyyi ngorom dëgg moo koy sonal boo leen texee nga xam du kuy war. Du nit kuy far. Didn't wanna be lost in out from under me. I felt the weight of the world crashing down on me. But now looking around, it's my victory. romb Rio jox ko paas apprenti fëggal ma arrêt ñaari nit mooy benn lebu ragal kii fëggal ka arrêt mool bi xamul grève du débrayage ndax nee na job de day fay fii boo fi dajee resto daanu ndax foo dugg job de doo fay xëj na ren dëkk bi neex amati nañu ndam lu bees nawet tànde jarul xeex nañu wàññi yooyu fu dees di ut donte baa ko bañee ndax fekkoo gën see ñaaw man dama kontaan torop ba ma diggee ab lebu ne aw kaay fii asalaamaaleykum kaa ñu fiil bokku ndeex baay de amul kiil mbër de sekk gay mer bi mix école des filles ñu régalé sa ëdee kaaba Castor bu ñu fàtte camp ba daw ziyaari maam Omar Gueye ram bi tëm yaa a sugay ku bëgg a bar ñi yookul wëy dëngal zibban bàyyi laamin bu ñu fàtte muk Abba Gueye fii moom a gënal fee baala baa fii ki fi juddoo jombul nga baa maam Serigne Moussa Seck ak a baax bu ñu fàtte xutba maam Adama baax yow I remember times when I never should. It was so hard to believe. I didn't wanna be lost in out from under me. I felt the weight of the world crashing down on me. But now looking around, it's my victory. jëm naa jak Rio moo ñu seexa dañoo ubbi Ndakaaru Njaay gardez-vous dans les rangs ma toojal général Fall fii la dëkku Baye Daouda Seck ak maam Thierno Yoran Njaay Baye Abdoulaye Seck ndeysaan ak Baye Daouda Njaay imam Abbas Thioub waral suñu ngor booy duñu ko jaay dugal xel comme suñuy yaay seeni ñaxa la ñuy jaay fii la dëkku astande tek leena bul dof ba ñu nekk kenn mankoo ga seeni maam la posi jotel walaay dee. salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa Bargny ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant et puis di leen ziar di leen ndokkeel aussi si fin d'année bi ñu nekk nii tey nag seen télévision à Bargny di amal benn plateau spécial plateau bi nekk plateau fin d'année ñu nar a passer en revue lépp li nga xamante ne xew na si année bi ñu nekk nii ñu nekk 2020 mu nekkoon année bu spécial année ba nga xamante ni Covid bi tëral na àdduna Covid bi jaar na Sénégal Covid bi tamit yëgsi na Bargny fii si commune bu Bargny tey nag ñu amalal leen seen plateau fi nga xamante ne mooy bloc administratif ñu dalal ki nga xamante ne mooy Mandoye Ndoye mu nekk directeur de cabinet du maire de la commune de Bargny mu nekk ku am taxawaay si lépp li nga xamante ne commune bi mu ngi koy liggéey waaye ren jii nag mu ràññeeku si lool si li nga xamante ne mooy gestion de crise muy Covid 19 ñu koy dalal pour amal waxtaan ak moom si li nga xamante ne moo nekk taxawaayu commune bi si li nga xamante ne mooy Covid 19 donc Mandoye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Lamine maa ngi nuyu di nuyu toute l'équipe de la communication une fois de plus di am mbégte di toog ak yéen ci émission bi ci ndaje bi di nuyu aussi toute la population de Bargny di wax ne c'est un grand plaisir tey aujourd'hui pour wax lépp li nga xamante ne moo fi jot a jaar ci 2020 bi et que di am yaakaar aussi que ne vraiment que lépp lu ñu fi wax rek muy loo xamante ne am na njëriñ ci population bi c'est un grand plaisir d'être ici et puis de le remercier une fois de plus sur le travail. Merci DC si acceptation bi nga accepté suñu invitation ñu lay xamal ni dañu def benn plateau spécial man ak sama naataangoo Nabou Sall moo koy def donc pour le moment moom mi ngi sur le terrain mais de temps en temps dinañu amal ay reportages yi nga xamante ne daañu ko seetaanandoo commenter ko donc ba pare waxtaanee li nga xamante ne mooy Covid bi ak yow suñu deuxième invité dina nekk ki nga xamante ne mooy Soxna Abi Ndiaye mu wax ñu tamit si wàllum social suñu troisième invité dina nekk ki nga xamante ne mooy Salimata Dione nekk maison de l'innovation et de l'entreprise bu commune bu Bargny ñu waxtaanee lépp lu jëm si wàllu économie locale donc DC sans trop tarder question bi ñu lay njëkk laaj rek ñu bëggoon xam Bargny nan la taxawee ci Covid-19 bi ci wàllum organisation. Merci Mamadou Lamine Covid bi c'est vrai que dafay mbas mi comme on dit dans notre langue day feebar bu bees bu ñëw depuis le mois de février
fii ci Sénégal ak ci àdduna bi muy feebar bu lëmbee àdduna bi muy loo xamante ne aussi wax dëgg yàlla def na ay lorange yu bëre. alors bi feebar bi ñëwee déjà au mois de mars au niveau de la commune de Bargny maire li mu njëkk def d'abord c'est de créer un comité de riposte. Dans ce comité alors li mu njëkk def mooy d'abord puisque mbas mi dafa ñëw te xamuñu feebar bi wax dëgg yàlla lan moo koy faj mu créer comité boobu sous la présidence du médecin-chef de Diamniadio. Alors ci comité bi mu invité tous les acteurs de la santé les ICP les bajenu gox les imams ratib des volontaires que je salue au passage plus les conseillers et quelques représentants des délégués de quartier. Alors comité boobu bi mu ñëwee bi mu ko tegee c'est un comité boo xamante ne comité de veille la boo xamante ne tey dañu doon saytu xool yëpp action yi nga ci commune bi parce que ku ne feebar aussi foo ko waxee rek prévention ngay wax donc prévention boobu ci comité bi loolu moo nekkoon son rôle c'est de tous les 2 semaines on se réunissait pour xool exactement nu ñuy jëlee feebar bi les informations yi ñuy recevoir bu fekkee ne dafa am ici ak des cas à Bargny ñu waxtaane ci et puis ñu xool début de solution donc comité boobu le monsieur le maire Gaye Abou Seck njëkk teral teg muy loo xamante ni dafa doon saytu di surveiller et puis éventuellement prendre nan la ñuy def ba am la prévention pour mbas mi. kon ñu mën a jàpp ne feebar boobule bi mu duggee Bargny bi mu duggee Sénégal yéen teel ngeen see jóg naka ngeen organiser woon ndax dafa amoon benn plan boo leen tegoon pour jàkkaarloog feebar bi daan ko fii si Bargny. plan bi ñu teg plan organisation la plan organisation donc wax naa léegi ci comité de riposte bi donc plan bi d'abord mooy que dañuy njëkk def mooy que xam nga tey ku ne feebar tu penses d'abord à la santé c'est d'accompagner les postes de santé les ICP parce que prévention la xamaguñu lu koy faj mais c'est d'abord de faire des dotations de masques de gel surtout beaucoup de masques beaucoup de gel parce que nit ñi foofu la ñuy dem di xool lan mooy xew ci feebar bi donc d'abord c'est les postes de santé aussi créer un petit comité boo xamante ne à travers la jeunesse à travers les comités à travers les volontaires mais surtout les bajenu gox et les relais et la Croix-Rouge qui a fait un travail extraordinaire pour que dem ci population yi ñaax leen waxtaan ak ñoom xool leen expliquer leen lan mooy feebar bi yan motuwaay nga war a mën a jël et donc distribuer des masques distribuer des gels et puis surtout sensibiliser la population parce que feebar bi mu ngi doon lëmbee àdduna. maire bi nu mu liggéeyee ak ñooñu nga fi cité yëpp nan la liggéeyee ak ñi nga xamante ne ñooy Croix-Rouge ñuy nuyu Boss Diagne au passage di ko gërëm di ko sant aussi si liggéey ak taxawaay bi mu am si dëkk bi si lépp rawatina ren si année 2020 bi nga xamante ne année bu spéciale la woon mu am taxawaay bu mucc ayib si mbas mi donc ñu ngi koy nuyu di ko sant ba pare di ko gërëm yéen naka ngeen liggéeyee ak ñooñu. xam nga liggéey boo gis rek information la déjà la Croix-Rouge Boss aussi ma koy nuyu vraiment c'est un acteur de la santé je dirais même un acteur social ici à Bargny qui a fait un travail extraordinaire muy sama grand frère suma xarit mbas mi bi mu ñëw c'est l'information d'abord information bi ci feebar bi fi muy njëkk ñëwee parce que Sénégal aussi c'est un état information bi donc ministère de la santé donc le représentant donc muy le médecin-chef ou bien même les acteurs de la Croix-Rouge dañ doon am ay information ci nan la ñuy faire face à cette maladie donc bu ñu amee information bi rapidement par exemple bu fekkee ne y a des cas dans le département ou bien même ici dans la commune maire dafay convoquer une réunion de crise ñu xool avec toujours sous la houlette du médecin-chef moom aussi mooy kilifa santé gi fii ci département bi ñu xool nan la ñuy mënee à partir de ces informations là jëm ci population yi pour mën leen a sensibiliser parce que population aussi xam nga feebar boo musul gis boo xamul ñenn ñi sax gëmuñu ko woon donc il faut que à partir de cette information ñu xool ban stratégie la teg pour mën leen a vraiment jàppale de telle sorte que muy masque muy gel pour que feebar boobu. waaw loolu mooy taxawaay bi si wàllum médical si wàllum sanitaire ñu gis ne aussi bàjjenu gox yi tamit ñoom Mame Lena Ndiaye mu nekk seen présidente ñoom am nañ si taxawaay bu am solo si wàllum sensibilisation bu loolu weesoo xam nañ ne taxawaay bi amoon na solo si wàllum sanitaire ànd si ak ki nga xamante ne mooy médecin chef bi ñu gis ne aussi am na ay jéego yoo leen def aussi si wàllu
si wàllu organisation de dispositif fi nga xamante ne moo nekk si bâtiment public yi mën nañoo wax maire yi mën nañoo wax tamit police mën nañoo wax feneen ak feneen ak feneen donc ñu bëggoon a xam rek loolu noonu ndax coûté na leen cher ndax ni ngeen si taxawee si wàllum gel si wàllum masque fii fu mel ni marché et cetera boobu dispositif nan ngeen ko tegee woon ak lan la leen coûté. Dispositif bi bu ñu ko ñëwee wax nga ko tout à l'heure c'est vrai que mbas mi bu ñëwee li ngay njëkk a sécuriser au-delà des bâtiments publics police la mairie le bloc administratif et puis il y a aussi les marchés fépp fi nga xamante ne nit daf fay daje li ñu njëkk def mooy d'abord nettoyer les lieux avec l'aide de services d'hygiène ça a des coûts évidemment et puis on a aussi toujours dans le même sillage dañu njëkk xool ne feebar bi il faut beaucoup de dotation moo tax li ñu njëkk def mooy passer une commande au niveau de la pharmacie nationale boobu temps yooyu gis ngeen ne amoon na sax ay problème mu masque mais ñun dañu ci teel a jóg def une commande bu am solo commande boobu bi mu ñëwee li ñu njëkk def mooy balaa ñuy jox population yi nañu jox poste de santé yi nga xamante ne ñoom ñooy faj. parce que aussi ñooñu il fallait que ñu sécuriser leen. donc ci ñooñu la ñu njëkkee bu ñu paree ci ñooñu. dem ci population yi commencé joxe gel commencé joxe masque et que donc ça c'était un budget colossal ne serait-ce que sur la prévention le budget tournait autour de 40 millions. donc mooy loo xamante ne vraiment joxe nañu ko service d'hygiène ñëw na fii pompage et cetera donc loolu wax dëgg yàlla maire dafa ci taxaw def ci ay moyens yu jéego dayoo. comme ni ko DC waxee rek moo amoon organisation bu mucc ayib si wàllum lépp lu jëm si sanitaire donc DC si tu permets tamit mën nañ aborder li nga xamante ne mooy la question sociale parce que ku xam mbas xam ne taxoon na nit yi liggéeyatuñu ñenn ñi génnatuñu seeni ay kër. ñenn ñi vraiment amoon na benn impact au niveau social ba nga xamante ni ba tax na sax état bi dafa jëloon ay décisions ya nga xamante ne lu mel ni joxe wàllum dund maire bi tamit topp si boobu décision ne day accompagner loolu naka ngeen ko defee. loolu dëgg la xam nga pandémie foo ko déggee rek dafay déstabiliser le système économique d'un pays. donc bi pandémie bi ñëwee wax nga ko ñu bëre daan seen doole daaw ñu amatuñu liggéey ñi jóge fii di dem Ndakaaru wala dem feneen di liggéey mënatuñu liggéey parce que oto yi dawuñu donc li ñu njëkk def d'abord état bi la njëkkee mais nous déjà ñu ngi ci doon réfléchir état bi ñu ñëwee effectivement sous la surveillance du président Macky Sall dafa xool ne nit ñi il faut que ñu jàppale leen. alors ñun ici dans la commune ñu amoon 3404 ménages yoo xamante ne état bi moo leen sélectionné c'est une base de l'état ñooñu la état bi di dimbale mais ñun bi monsieur le maire réfléchir ne Bargny ëpp na 3404 ménages Bargny c'est à peu près aux alentours de 6000 voire 6500 environ ménages maire ne état bi génn na ci am na lu mu def ñun aussi duñu des gannaaw li mu def mooy moom aussi accompagner et d'ailleurs boo xoolee notre distribution ñun ñoo jokk a joxe état donc maire li mu njëkk def dafa plus de 3000 ménages yoo xamante ne jox na leen denrée alimentaire muy ceeb ak dëwliñ te muy liggéey bu am solo boo xamante ne c'est un travail boo xamante def nañu ko au niveau des quartiers à la base c'est-à-dire que tey quartier yi ñoo def seen sensibilisation ñoo def seen ay recensement bi ñu def seen liggéey indil ñu ko maire yi donc quartier bu nekk da nga amoon sa comité boo ñëwee nag maire yi jox la li mu la jox indil la ko yow nga def sa distribution dans ton quartier donc foofu aussi à l'image de tous les quartiers les délégués les chefs de quartier aussi vraiment donc quartier bu nekk dafa amoon un représentant il y avait le délégué de quartier il y avait l'imam il y avait le bajjanu gox il y avait le président de l'ASC donc tous ces gens là vraiment muy comité boo xamante ne amoon na solo ñooñu ñooy def liggéey bi nga xamante ne maire joxe na plus de 3000 ménages ci ay kits alimentaires. DC kon tegal foofu sa loxo balaa ñoo aborder troisième point bi nga xamante ne mi ngi concerner lépp lu jëm ci wàllu économie ñu dem seeti sunu reporter bi nga xamante ne moo ngi sur le terrain muy Nabou Sall Nabou nuyu nañ la fay nañ la te ñu ngi bëgg a xam fan nga féetee fi mu toll nii Nabou Sall yaa ngi may dégg. voilà jërëjëf Nabou ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay
masawu xam nañ ne naaj bi tàng na lool te yaa ngi sur le terrain donc ñu bëggoon a xam rek fan nga nekk ak tey lan nga ak lan nga ñu indil si première partie wu reportage bi. Lamine maa ngi lay jaajëfal di la nuyu rek yak sa invité bi ci plateau bi fi ñu nekk ni nag tey moom mooy école bu mag bi ñu ko di ko wax mu polariser rek li di mix A ak mix B li ñu fi indi tey nag dafa fekk ne rek moom dafa bokk ci taarixu Bargny ndax maire yi jot a jaar fii rek fii la ñu jàngee ak yenn ci ay kàngam yoo xam ne fii la ñu dëkk ci dëkk bi rek fii la ñu jàngee kon école bi nga xam ne moom mooy école bu mag bi rek yàgg naa génne ay kàngam fi ñu nekk ci lu yàggul dara rek ci 2022 bi dina feete li di ay 100 ans wam kon mu mel ni école bi mag yi yoon la rek tey ñu boole ko ci rétro 2020 bi ñu dëgmal fii ci commune bu Bargny ñu wax rek lu soxal éducation ci année 2020 bi année bi nag dooroon nañ ko ci jàmm mais bi ñu tolloo ci mois de mars bi rek la fi li di mbas mi ñëw arrêté rek li di njàng mi waaye ba mu ko arrêté it maire bi desu ci gannaaw benn yoon ndax dem na rek ci école yi yóbbu fa ay jumtukaay yoo xam ne rek élèves yi bu ñu ko jëfandikoo dinañ mën a fàggandiku ci bile feebar ci ay masque ay gel ak ay raxasukaay yoo xam ne rek élèves yi bu ñu ciy raxas seen ay loxo rek dinañ ci mën a génn volontaires yi tamit maire bi moo leen yóbbu woon ci école yi pour ñu jàppale leen ndax ñi toll woon ci wàllum examen rek ñoom dañu continuer woon di jàng ñu woyalaat rek ak li nga xam ne moom mooy projet de rénovation des écoles projet de rénovation des écoles nag bu ñu ko waxee maire bi dafa jóg rek ne di jàppale njàng mi di tabax ay salle de classe fu ci mel ni rek fële ca école Mbodde ñu di ko woowee léegi Serigne Omar Gueye maire bi tabax na fa 5 salles de classe ñu ñëwaat rek fi nga xam ne moom mooy école des filles maire bi tabax na fa 5 salles de classe moom it duppee nañ ko léegi Joséphine Niang kon mu mel ni rek wàllum njàng ak njàngale bi maire bi mu ngi ciy taxaw bu baax bu ñu demee fële ca ginnaaw raay it fekk nañ fa école CM Kipp am na fa CM Kipp nag bu ñu waxee xam nga primaire rek moom mooy compétence su mairie mais dañu ne rek ci commune bi la nekk suñu ay doom moo fiy jàngee kon yoon la rek maire bi jàppale leen ñoom it tabaxal nañ leen ñaari salle de classe ndax école bi dafa xawoon a sooxe ak élèves ya nga xam ne ña ngi fay jàngee fële ca école daaru it maire bi jàppale leen woon ci wàllum defaraat rek ba école bi gën a mucc ayib waa service technique ñu ngi fa woon di leen jàppale ba ñu dindi ñax yi taaralaat rek école bi ba ndongo yi mën a jàng ci jàmm ak salaam kon mu mel ni yeneen i école it maire bi duppee na ko ay kàngam yoo xam ne fii la ñu nekk ci commune bi mu mel ni rek wàllum éducation priorité la tax na maire bi déployé fa ay moyens waa CODEC it desuñu gannaaw benn yoon ndax maire bi subventionné na leen jàppale tamit école yi ci seen wàllu courant ak ndox yenn ci école yoo xam ne coupé woon nañ leen rek maire bi jàppale na leen ni CM Kipp léegi duppee nañ ko kii di Issa Seck ak yeneen ci ay écoles yoo xamante ne rek ay kàngam la ñu ko tuddee fii ci commune bi njàng mi nag am na tànku kanam bu baax ndax bu ñu xoolee rek ci at yi ñu génn rek élèves commune bu Bargny am nañu ay résultats yu mucc ayib li ko waral rek mooy taxawaay bi nga xam ne maire bi am na ko ci jàppale ak enseignants yi nga xam ne ñu ngi xar seen tànk tubéy di ko def rek pour xale yi mën a am ay résultats yu mucc ayib li ñu wax rek du deñ wàllum njàng ak njàngale rek mat naa jàppale ndax xale mooy doon magum ëllëg ba mu ca jógee it desu ca gannaaw ndax année bi ba mu jeexee def na li di journée de l'excellence bi it di lu ñu rafetlu ndax fii la ñu ko defee doon jox ay lijaasa rek ndongo yi nga xamante ne ñoo gënoon a ràññeeku ci seen wàllu jàng primaire rek ak franco arabe ak fële ca EMP it boole nañ leen si kon Lamine li moo doonoon seen rétro 2020 wàllum éducation fii ci commune bu Bargny ma bàyyi la rek ak sa invité nga wëyal waxtaan bi ci plateau bi ma indiwaatal la leneen. merci beaucoup Nabou Sall sa reportage bi am na solo wane na lépp loo xam ne mooy taxawaayu commune bi si wàllum éducation mais spécifiquement aussi Covid ñu wax ni commune bu Bargny exemple la tamit si engagement am si wàllu éducation maire Abou Seck ak équipe bi mu àndal yëpp def ko priorité donc noonu la demee EDC ñu ñëwaat si waxtaan wi donc gis nga reportage bi Nabou def yéen tamit ngeen amoon taxawaay bu mucc ayib si école yi si mbas mi. Absolument Lamine parce que ci école yi bu ñu juste pour rappel bi mbas mi ñëwee état bi li mu njëkk def dafa tëj école yi. léegi ñu bàyyi déroulé bi avant mu ubbi école yi nag ñun ñu jël suñu ay matuwaay donc maire li mu njëkk def mooy aussi là aussi pareil comme le comité de riposte au-delà du comité de riposte dafa invité enseignants yi ñi nga xamante ne ñoo yor école bi fii ci commune bi ñu tëral waxtaan tëral comité boo xamante ne c'est pour essayer de voir nan la ñuy def yan action la ñuy def alors sur les établissements ñuy def ay action yu am solo d'abord école bu nekk dañu la jox équivalent wu la nga xamante ne mooy masque nekk ci école bi ci ay élèves mu jóge fa aussi teg école bu nekk mu def fa ay lave-mains pour les élèves pour l'établissement donc foofu matuwaay yi dafa matoon sëkk gel
masques et des lave-mains pour que xale yi et surtout au-delà de ça école bu nekk dafa defoon benn ba ñaari volontaires ñoo xamante ne c'est des volontaires de la commune bu ñu xëyee 7 heures avant que xale yi di ñëw volontaires yi ñu ngi ci école yi pour xool surveiller xale yi nu ñuy takkee seen masque nu ñuy raxasee seen ay loxo de telle sorte que comme ça xale bu ñëw dañ lay wóor ne di nga takk masque. alors maire yemul foofu mais dafa jël sur les masques élève bu nekk am na l'équivalent de 3 masques sur toute la commune de Bargny. donc vraiment muy loo xamante ne aussi vraiment il faut le dire matuwaay bu am solo la boo xamante ne le maire Gaye Mohamed Seck daf ko jël. alors donc loolu nekk seen intervention si wàllum école yi si wàllu mbas mi donc loolu ñu gis ko mu am solo lool am na sax ay comme ni ko Nabou waxee si reportage am na ay écoles yoo xam ne dégg naa ne dañoo garder seen i ay volontaires mais ba léegi ñu continuer si mbas mi ndax am na école yoo xam ne tamit daanaka dañu doon dégg ne amul courant wala amul ndox wala yu ni mel te ku wax pandémie wax tamit usage ndox ñu bëggoon xam tamit ndax am ngeen loolu tamit am ngeen si taxawaay. waaw loolu dañ ci am taxawaay parce que je pense que c'est pas la première fois bi mbas mi amee aussi mais dafa jël école yi nga xamante ne dañu am difficulté sur l'eau et l'électricité mu fayal leen seen ay courant et d'ailleurs en parenthèse du école yi rek parce que am na ay postes de santé yoo xamante ne maire moo ko jël en charge ba ni may waxee yow nii am na ci chaque poste de santé maire dafa doon def une aide supplémentaire pour que ñoom ñu mën a jël seen ay frais parce que dañ daan am des recettes amatuñu recette maire defal leen jàppale leen de telle sorte que des subventions de telle sorte que ñoom it ñu mën a gis seen bopp ci mbas mi donc sur les écoles maire dafa ñëw fayal leen ndox écoles yenn yi xam dañoo am ay difficultés de facture fayal leen ndox à l'exception de Minam parce que Minam aussi c'est vrai que c'est un cas à part moo tax foofu je pense qu'il faut que ñu gën a def ay jéego parce que Minam le problème mooy que amul woon ndox donc c'était très serré pour que ñu xëcc fa ndox on a fait tout on a même interpellé le préfet de telle sorte que la SONES le gérant de la SDE pour que rapidement ñu indi fa ndox mais c'est vrai que aussi des fois il y a quelques lenteurs mais vraiment là-dessus maire a fait beaucoup d'efforts là-dessus merci. action yi nga leen def dafa yem rek ci seen domaine de compétence parce que ku xam commune xam ne commune mu ngi yem ci école primaire donc est-ce que dafa yemoon rek seen domaine de compétence ndax privé yi tamit ci la ñu bokkoon wala mu déet. alors non seulement suñu domaine de compétence dañu leen taxawu mais au-delà de école yi nga xamante ne mooy école élémentaire yi nekk ci ñun dañu taxawu aussi les collèges le lycée et effectivement les écoles privées yoo xamante ne effectivement parce que maire li mu jàpp mooy que xale yi jàng ci commune bi ñoom ñëpp ay doomu Bargny lañu. donc booy taxaw aussi da ngay taxaw doomu Bargny donc effectivement au-delà des écoles élémentaires aussi on a accompagné les collèges les écoles privées d'ailleurs ñoo xamante ne yàgg nañ di liggéey ak ñoom ba léegi ñu ngi liggéey ak ñoom donc moom il a jugé nécessaire que booy jàppale nga jàppale ñëpp. donc mbokk yi ba léegi ci fàttali ñu ngi ki nga xamante ne mooy Moundoye Ndoye mu nekk directeur de cabinet du maire de la commune de Bargny ñuy waxtaanee plateau spécial bu am solo fin d'année. di si waxtaanee li nga xamante ne mooy gestion wu Covid-19 fii si Bargny donc DC ñu gis ne aussi am na ay taxawu yu am solo mu am benn solidarité citoyenne fi nga xamante ne mooy Bargny mu am ay association yoo xam ne ñëw nañ dugal seen loxo accompagner commune bi mën nga ñu citer association yooyu tamit et puis wax ñu lan moo seen taxawaay ban impact la amoon si mbir mi. À travers cette maladie-là effectivement on a vu que ne waa Bargny aussi bu ñu waree taxawu rek war nañ mën taxawu nekk benn. donc moom ay association yu am doole la diaspora vraiment ñu mobilisé wu au passage mooy ñu vraiment parce que ñu aussi xam nañ diaspora bi bu baax parce que nekkoon nañ fa xam nañu moo am ay ñoo xamante ne ku mel ne Mamadou ku mel ne Gana Gueye nga am taxawaay aussi toute la diaspora de Bargny vraiment. sans exception ñu am dimbal bu am solo boo xamante ne dañu ko mobiliser ci doomu Bargny yi nekk à l'étranger indi ko teg ko ci loxol maire aussi ci ndimbal yi nga xamante ne sur le plan alimentaire moom la doon joxe ñoom it ñu jël loolu dugal ko ci biir au-delà de la diaspora am na ci yeneen association yu nekk ci dëkk bi comme am na benn association les femmes
les femmes chic ñu ngi ci am na aussi des volontaires am na aussi il faut pas aussi oublier les entreprises am na entreprises yoo xamante ne tey ñu ngi ci sur le périmètre communal ñooñu aussi vraiment jàppale nañu commune bi pour faire face à cette maladie. ah comme ni mu ko waxee mu am aussi ay ASC yu ñëw yu mel ni ASC Missirah mu am ay association yu mel ni Bargny initiative citoyenne Bargny basket club Femmes Chic de Bargny donc ñu relever daal vraiment li nga xamante ne comme DC li mu wax mooy que ni amoon na en tout cas solidarité citoyenne bu am solo mu am aussi sax ay partis politiques donc yu mel ni PUR bi Ibrahima Seck jiite am aussi Benno Bokk Yaakaar ak yeneen parti yoo xam ne mais vraiment daal ñu mën a jàpp ne d'après li DC wax mbir mi daal mbirum Bargny la woon te ku nekk dugal na ci loxoom DC fii peut-être mooy point bu mujjee bi ñuy daanelee ñu gis ne commune de Bargny tamit amoon na taxawaay tamit ci wàllum économie donc yu mel ni ay marché ak yu ni mel donc ñu bàyyi la nga ñëw ci addu ci comme ça askan wi tamit mën a xam taxawaay bi réellement ci ñetti pàcc yi nga ko waxee comme ni nga ko tàmbalee mu nekk taxawaay sanitaire taxawaay social taxawaay économique bi nag nan la tëddee woon. Sur le plan économique, il faut dire que l'économie était vraiment au ralenti partout dans le monde. Donc, sur une commune aussi, il y a des gens pendant plus de 7 mois. Donc, le maire du Mouniévé aussi, nous aussi, il faut que nous accompagnions les. Première action, acte bien posé nos cours, c'est le marché central. Du Mouniévé, évidemment sous le contrôle du conseil municipal, accorder l'aide de telle sorte que nous baillons de faillir pendant 7 mois. Ce qui est une manne financière pour la commune. Mais amna liggéey amna fu muy tollu da ngay jappalé askan bi. Donc loolu moy premier acte bi nga xamantene jox na ko. Légui bi mu défé loolu aussi xam nga né au niveau de notre maison de l'innovation et de l'entreprise dañu am les acteurs économiques dañu leen organiser ñu mel ne tailleurs yi ñu mel ne pêcheurs yi ñu mel ne coiffeurs yi ñu mel ne les clandos les taxis clandos li mu njëkk def mooy aussi accompagner leen on les a organisés formalisés comme d'habitude mais accompagner leen en leur dotant par exemple les clandos et les pêcheurs des kits de carburant tailleurs yi ñu subventionné leen ay machines ñu am solo parce que ñoom aussi liggéey bu am solo la ñu am di aussi di rappeler que ne aussi ñoom aussi tailleurs yi amoon na taxawaay bu ñu am dañu jàppale population yi jàppale nañu sax am na ay yoo xamante ne joxoon nañ ko municipalité bi ay masques municipalité jox ko askan wi. Donc idem pour les clandos les taxis clandos parce que xam ngeen ne aussi ñoom it seen liggéey dafa yàqu woon donc maire bi mu ñëwee aussi may leen des dotations de carburant ñu koy remercier ñoom ñu koy rafetlu bu baax a baax donc maire sur le plan économique vraiment il les a accompagnés il a accompagné toute la population yemuñu foofu sax parce que am na Prodap yoo xamante ne ñu ngi leen di installé ci mel ni les menuisiers métalliques ñu ngi leen di seetal fële en bois ñu leen di seetal fële place fële ci côté booy dem Waxande donc c'est des actions yoo xamante ne économiquement maire daf ko réfléchir ak ñi muy àndal ñi nga xamante ne mooy le conseil municipal pour que ñu xool exactement acteurs yi économiques nan la ñu leen mën jàppale de telle sorte que ñu mën a yor seen mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi fii ba léegi seen plateau à Bargny plateau spécial fin d'année ñu ànd si ak ki nga xamante ne mooy Mandoy Ndoye le directeur de cabinet du maire de la commune de Bargny ñu amal ak moom waxtaan bu yaatu si wàllum Covid waxtaanee ñetti point yëpp muy wàllum social waxtaanee aussi li nga xamante ne mooy wàllum riposte sanitaire waxtaanee aussi li nga xamante ne mooy wàllum riposte économique donc directeur de cabinet ñu ngi lay gërëm di la sant si invitation bi nga accepté ñu lay ñaan nga sànni sa dernier mot lan ngay wax waa Bargny lan ngay wax ñi lay seetaan. jërëjëf Mamadou Lamine di la remercier une fois de plus yow ak équipe bi nga àndal yëpp vraiment seen liggéey aussi rafet na loolu man vraiment c'est un plaisir de le signaler parce que tous les jours maa ngi leen di gis ci terrain bi di remercier aussi toute la population bargnoise di leen gën a ñaax aussi parce que mbas mi mu ngi fii donc nañu gën di def attention parce que on parle d'une deuxième vague donc aussi am na solo aussi ñu gën ci bàyyi xel pour que tous les acteurs de la santé toute la population gën a bàyyi xel aussi ci liggéey bi parce que ci mbas mi parce que mbas mi mu ngi fii di am aussi une fois de plus di remercier vraiment monsieur le maire qui
qui devait être là mais il est pas là parce que dafa dem voyage di ñaanal toute la population bargnoise di leen wax bonne fête particulièrement à la famille chrétienne di leen souhaiter un joyeux Noël di leen remercier di wax bonne année à toute la population bargnoise. ñu ngi lay jaajëfal DC donc ñu accueillir ki nga xamante ne mooy suñu deuxième invité plateau mu nar ñoo yaatalal mbir mi si wàllum social lépp lu soxal année 2020 ñu accueillir ki nga xamante ne mooy madame Diop Abibatou Ndiaye di présidente de la commission sociale de la commune de Bargny. mbokk yi yéen a ngi toujours seen plateau spécial fin d'année fii nga xamante ne mooy bloc administratif de la commune de Bargny ñu dalaloon fii sànq ki nga xamante ne mooy monsieur Mandoy Ndoye muy directeur de cabinet de la commune de Bargny donc moo fi jóge léegi ñu dalal ki nga xamante ne mooy soxna Abibatou Ndiaye mu nekk présidente commission sociale et ñoom tamit ñuy wéyal liggéey bu mucc ayib fii si commune bi soxna Abi ñu ngi lay dalal. maa ngi lay fay. di nuyu ñi nga xamante ne ñoo bokk émission bi yëpp di rafetlu aussi invitation bi. soxna Abi année bi ñu génn nekk année bu doy waar lii di coronavirus daan àdduna bi yëpp ba yegg si fii si Sénégal bàyyiwul sax Bargny ñu gis ne si wàllum social tamit amal ngeen si ay liggéey bu mucc ayib donc ñu bëggoon a xam rek naka ngeen organiser woo ak naka ngeen songee daal li nga xamante ne mooy Covid bi si fàttali Covid bi mi ngi fi ba léegi looloo tax ñu def li nga xamante ne mooy distanciation sociale bi. donc soxna bi naka ngeen liggéeyee. merci monsieur Lamine maa ngi profité aussi si occasion bi nuyu le maire Gaye Abou Ahmed Seck di ko ñaanal jàmm di wax ne aussi année 2020 bi nga xamante ne mu ngi jeex dafa nekk une année spéciale mais vraiment la commune de Bargny am si taxawaay boo xamante ne bu Bargny gépp di rafetlu ndax dafa nekk année boo xamante ne feebar dafi mbas dafi dugg mais maire bi am si taxawaay bu rafet mu jël population Bargny yi xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi mu jàppale leen si dund. ñu am 3000 ménages yoo xamante ne commune bu Bargny jàppale na leen si denrée alimentaire yoo daal liggéey nañ ko fii si durant période Covid bi. niñ si liggéey aussi dañu def ay comité si biir quartier yi ànd ak relais yi ak président ASC yi ak délégué de quartier yi ak président de conseil de quartier. si fàttali comme ni ko directeur de cabinet waxee état bi dafa joxe fii si Bargny lii 3304 ménages. ñoom it commune bi ñu ñëw accompagner li nga xamante ne mooy aide alimentaire yi joxe 3000 ménages donc loolu muy wàllum social soxol lépp lu jëm si mbas mi donc soxna Abi Ndiaye xam naa ne am ngeen liggéey yeneen yu am solo si wàllum social mais balaa loolu dañoo am suñu reporter bu nekk sur le terrain muy soxna Nabou Sall mu ngi sur le terrain Nabou ñu ngi lay nuyu di la dalalaat fii si suñu plateau nga wax ñu tey fan nga ñu demal. Lamine fayaat naa la bu baax rek fi nga xamante ne moom mooy ci front de mer bi ma nekk di lu soxal rek cadre de vie ak environnement fi ñu nekk nii nag moom mooy front de mer nag bu ñu ko waxee rek mairie bi dafa amoon projet boo ñuy doon woowee reconquête front de mer li ko waraloon rek moom mooy fi ñu nekk nii rek kenn mënul woon fi nooyi wala di nelaw sax ba yandoor ndax xet gu bon ak mbalit moo xamante ne moom moo fi nekkoon ci la mairie bi jógee rek teg li nga xam ne moom mooy projet aménagement habitat social di ay dëkkuwaay yoo xamante ne da koy tabaxal askan bi fi nekk li ko sabab nag moom mooy dañu rembale rek li di front de mer bi ndox bi jóg ak li di nappe bi rek moom moo yëkkati ndox bi tax mairie bi rek jóg nar leen tabaxal ay kër ngir seen dëkkuwaay gën a mën a ñoŋ kon mu mel ni rek fii ci front de mer bi dëkkuwaay yi ñu fi doon def rek mu ngi nii lépp yemb na fii ci front de mer bi ba léegi rek oto UCG ak ay oto mën nañu fi jaar di dugg nu mu leen neexee ci remplacement bi nga xam ne def nañ ko ay terrain de sport tamit am na fi ndax askan bi dëkkee ci gox bi rek dañu koy soxla pour tàggat seen ay yaram defaral nañu leen tamit li di ay terrain sport kon fii ci front de mer bi ba léegi rek mucc na ayib ndax gis ngeen rek ni ñu ko defaree ba képp koo xam ne ñëw nga fi rek di nga mën a tëdd wala nelaw ba yandoor lu soxal cadre de vie ak environnement yi tamit dañu koy dooree ak ay clean day bu ñu nee clean day nag dafa nekkoon rek weer bu nekk samedi ba ca jiitu ñu ko doon def ànd ceeg maire bi di fi génn mbalit bu bëri rek fii ci dëkkuwaay yi ñu ko doon amal li ko arrêté nag moom mooy mbas mi nga xamante ne moom moo fi nekk ñu jotoon cee def rek ay ñaari clean day génn fi rek mbalit boo xamante ne lu bëri la ba ñu ca jógee it maire bi bàyyiwul benn yoon ndax dafa indi lii di assise de la propreté assise de la propreté nag dañ ko defoon di ay bëccëg yu ñu jagleel wàllum set gi ñu àndoon cee rek ministre de l'environnement di Abdou Karim Fofana ñu ko doon amalee fële ci centre socio El Hadj Ndiouga Dieng ñu dooree woon ko ab journée de reboisement
environnement boobu nag bañ ca jógee ba léegi desuñu ci gannaaw benn yoon ndax ñi di waa service technique ñu ngay wëyal di def li di reboisement bi ci ay week-end vert ci ay gox yu wuute ànd ci ak association yoo xam ne rek taxaw nañu temb pour jàppale gox bi ba mu amaat beneen xar kanam bu mucc ayib kon mu mel ni rek lu soxal environnement ak cadre de vie fi mu nekk rek mu am na tànku kanam bu baax ba ñu ca jógee it desuñu ci gannaaw ndax li nga xam ne mooy maison de l'environnement et du développement durable teg nañu ko fa ba ñu génnee ci assises yi yu si jonn moom moo fa nekk ak équipe ba mu àndal ndax gis ngeen rek li di garab yi nga xam ne ñoo nekk ca centre socio El Hadji Ndiouga Dieng ak fi nga xamante ne moom mooy bloc administratif bi ñu ngi koy toppatoo ni mu waree kon mu mel ni rek dara rek tàbbiwul ci nopp kutax ci lu soxal assises yooyu ba ñu ca génnee ma dem feneen rek wanaat la leneen ci rétro 2020. Lamine ñu ngi ginnaaw raay ba léegi rek ndax ginnaaw raay mënuñu fee ñëw te nuñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Bargny ville verte Bargny ville verte nag bu ñu ko waxee rek day foo xamante ne rek dañu fay tabax ay dëkkuwaay fi mu nekk nii nag mairie bi daf fi am ab projet ñu di ko woowee PROVEC di projet de relogement des victimes de l'érosion côtière érosion côtière nag dafa sonal loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fële ca Bargny géej ak Minam ndax géej gi dafa commencé di yàq seen ay kër moo tax rek mairie bi jóg ne da leen di tabaxal ay kër fii ci Bargny ville verte Bargny ville verte nag ay famille ñoom ñoo ko moom ci la ñu jógee rek waxtaan ak famille yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom ñu organiser waat defaruwaat rek ba ñu mën a jot ci ñoom ab assiette bu ñu leen mën a dëkkal moo tax rek ñu jot assiette bi nga xam ne fii la ñu nar a tabaxaat rek ñi di victime érosion côtière yi ñu am nag ab autorisation de lotir ci première phase bi rek dinañu tabax 114 logements yoo xamante ne dañu koy jox askan ba dëkkee fële ca Bargny géej kon fii ci ville verte rek yëf yi tàmbali na ndax def nañ li nga xam ne moom mooy étude de sol bi balaa yàgg dara rek tabax bi dina tàmbali kon mu mel ni fii ci ville verte rek dana am rek taxawaay bu am solo bu fi maire bi war a taxaw ndax bu ñu fi indi dëkkuwaay bu yaatu rek day am nu ñu taxawee kon Lamine ma bàyyi la rek nga wëyal waxtaan bi ñu demaat rek feneen ville verte nag dafa soxal rek wàllum cadre de vie ak environnement mu mel ni rek projet bi nga xam ne mooy aménagement de l'habitat social tamit am na fii ci ville verte kon Lamine wëyalal waxtaan bi rek ñu demaat wanaat la leneen ci rétro 2020. Merci Nabou reportage bi am na solo vraiment waxtaanee cadre de vie ak environnement dem na fi nga xamante ne mooy Bargny ville verte waxtaanee luy projet de relogement des victimes de l'érosion côtière muy projet bu am solo soxal aussi environnement ak social dem na tamit fi nga xamante ne mooy sancub géej muy kër yi ak njolmaan ak nguy dàgg mu am ay kër yoo xam ne mairie bi dafa doon jàppale ay famille di leen ko defarlaatal donc ñoom it vraiment ñoom it ñu kontaan si mu soxal environnement ak social donc soxna Abi seen liggéeyu social xanaa ma bàyyi la ba pare nga def commentaire si li nga xamante ne mooy vidéo bi fi jàll léegi nii reportage bi ñu Seynabou Sall defal. waaw Lamine le reportage bi rafet na jaar na yoon aussi dañuy wax ne chaque fois rek liggéeyu maire yi 90% social la bi loolu amee aussi BR jàppale na ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci boori géej bi jàppale leen aussi xamante ne ñoom ak njabootam la doomu Bargny moom moo leen moom jàppale aussi tamit ñi nga xamante ne mooy imam yi damay dellusiwaat tuuti si Covid bi jàppale ne imam yi jàppale na aussi population si ay masque si ay gel aussi jàppale na école yi jàppale na daara yi kon lépp la nga xamante ne mooy cëram si mbiram si dëkk bi le maire Gaye Abou Ahmed Seck teg na fa loxoom kon mënuñu li dul di ko sant di ko gërëm xamante li ko war rek mooy moom mu ngi koy def daal mu ngi ciy jéem di si jéem ba nga xamante ne dina waa Bargny dinañ si gis seen bopp. ni taxawaay lu si mel ni si mbirum tabaski korité am wala yu ni mel. effectivement tabaski bu jot comme d'habitude rek mais ren moom dafa yokku ndax tabaski yi dañ doon jàppale waa Bargny waa Bargny dañ leen doon jàppale si tabaski bi ndax ñun ñëpp ay jaboor lañu tabaski dafay jot say doom nga am loo leen bëgg a jëndal mooy loolu dëkk bi dafa metti mais le maire Gaye Abou Ahmed Seck ba mu fi nekkee ba tey depuis 2014 tabaski bu jot day jàppale la population bargnoise imam yi si la koy doore may au passage may gërëm aussi soxna Umul mi nga xamante ne mooy la commission religieuse day jàppale imam yi ren dafa yokk parce que imam ratit yi lañ doon jox ak seen ay naay mais ren dañuy jox imam yi Bargny yëpp boole si murit yi boole aussi laayeen te fàttewuñu aussi waa ñaseen ñi nga xamante ne am na ku nekk kipp ku leen xamante ne moo représenté foofu kon monsieur le maire vraiment gàcce nga la moom. si Bargny tamit ñu fiy gis ñi nga xamante ne ñooy secours islamique. très bien secours islamique aussi ñu ngi bay seen waar ndaxte tabaski yi day jot ñu jàppale doomi Bargny si ay xar te ku wax tabaski wax xar kon boo amulee loo jëndee xar am ku la ñëw
jàppale la si pour nga tabaski yow bégal sa njaboot kooku mënuñu lu dul di ko sant di ko gërëm. koor gi aussi secours islamique dafay ñëw indi suukari koor daf ko doon joxe suukar saabu dugub yooyu yëpp mais ren comme Covid bi moo tax da leen woo ku nekk mu jox la xaalis ne la demal si boutique nga dem jëndi boo ñëw nga indi sa facture boobu ngay ñëw le jour bi nga xamante ne si la ñu war a joxe xar yi jour boobu reçu boobu ngay joxe ñu jox la sa xar ndaxte booy dimbali nit aussi na nga ko jaaral si yoon nga teg ko si fu leer kon waa siif aussi ñoom li ñuy def aussi macha allah tegu na si yoon te emuñu aussi foofu am nay famille yoo xamante ne ñu ngi bari ñi ay élèves ñu ngi leen di accompagner pour ñu mën si génn ndax ëllëg ndax nit ke boo koy dañ naan mag ñi dañoo wax naan nit bu ko may chaque jour jën da nga koy jàngal ni ñuy nappee jën waa secours islamique ñu ngi leen di sant aussi di leen gërëm. secours islamique ñu fàttali rek ne jàppale nañu depuis 3 ans lu tolloog 309 familles di leen jox xaru tabaski ak tamit li nga xamante ne mooy dund si wàllum weeru koor gi loolu yëpp ñoom it ñu koy jaamoo yàlla di dajale seen xaalis di ko indi fii nga xamante ne mooy Bargny. ñu continuer si wàllum social soxna Abibatou yéen it ngeen di jàpp si école yi am na ay xale yoo xam ne xëy na seen i waajur seen i loxo jotul seen i ginnaaw ñu bëgg a xam affaire boobu nan lay demee parce que ñenn ñi tamit dañu naan ñi nga xamante ne ñoo jege maire bi rek lañ koy jox. tamit ñooñu bu ñu waxee rek dañu xamul ndax vraiment boo dëkkee si dëkk da ngay dem vers l'information def naa fii ku fi ñëw laajte li nga bëgg a xam yëpp dinañ la ko waxal mbiru école yooyu ni muy demee da ngay gis élève buy jàng amaana mu dem benn classe gi mu redoubler defaat beneen normal bu redoubler dañ ko war a dàq mais da nga koy yërëm parce que ay élèves peut-être mën a am niveau day am benn niveau bi mais day toll si loo xamante ne dafay am ay dog-dog loolu ñëpp lay dab élève boobu monsieur le maire ne njabootam la du ko bàyyi mu dem ci mbedd mi di taxawaalu dañ koy récupérer ko delloowaat ko aussi si école bi mënul dellu dans le public il est obligé mu yóbbu ko dans le privé jàppale na élève bi d'une part mais jàppale aussi école privée yi d'autre part bu ko defee nañuy def parent d'élève bi dafay ñëw def une demande indi ko fii bu ñu paree ñu def liste yi am na si école privée yoo xam yi nekk Bargny yëpp dañuy liggéey ak ñoom la réussite ñu ngi fi G2000 mi ngi fi excellence aussi mi ngi fi ak Al Khalifa ñu dañuy liggéey ak ñoom daaw on avait 127 élèves yi nga xamante ne le maire jël na ko en charge am na si ñu si am seen ay bac ak mention am na ñu si am BFEM am na élèves yu si ëpp xamante ne passé nañu en classe supérieure yemul aussi si classe si école yooyu rek EMP aussi mu ngi sax jël na foofu aussi ay élèves ya nga xamante ne ñu ngi foofu di def seen formation parce que ku réussirul si école mën nga réussir aussi dem am yeneen métiers yi nga xamante ne moom ngay bëgg di def yemul foofu aussi même les franco-arabes parce que am na élèves yi nga xam doom yi nga xamante ne jàng arabe moom moo leen neex am nañu si ñoo xamante ne am nañu si ay bac arabe yooyu yëpp mu ngi si kon mooy le maire vraiment mu ngi def liggéey bu ko war si mbiram social bi. waaw kon mbirum social it si lu ñu gis tamit yemul foofu noonu. parce que am na benn couche ba nga xamante ne bu am solo lañ muy ay étudiants nekk ay doomu Bargny te bokkuñu ci compétence su commune bi te commune bi tamit am ci taxawaay ci wàllum social ñu gis ne am na ay yokkute yu mucc ayib yu fi am ci année yi mujjee yëpp. très bien Lamine ci mbiram étudiants yi aussi comme ni nga ko waxee aussi étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk Dakar ñoom ren macha allah seen logement commencé na fonctionner ñoom déjà sax dañ leen bàyyi seen autonomie ñu xam nan la ñu koy gérer seen ay bopp kon maire joxewul bopp rek rocci làmbañ comme ni ñu koy waxee yow yaa moom sa yëf da lay bunge accompagner la c'est son rôle mais le reste yow yaa koy doxal ni nga ko bëggee am na aussi bu bees yaa ngi koy wax léegi université bu Ziguinchor ren aussi ñoom am nañu seen ay logement Thiès aussi am na kon macha allah. kon soxna Abi macha allah ñu gis ne tamit loolu tamit soxal na wàllum social muy ñi nga xamante ne amoon nañ taxawaay si mbas mi te yàgg nañu am taxawaay tamit si biir dëkk bi muy bàjjenu gox yi relais communautaire bi dafa mel ni ren jii daal maire bi dafa bëgg a jëflante ak ñoom. très bien Lamine loolu moom dama siy kontaan ndax bàjjen yi ak relais vraiment dañu am rôle bu am importance bu ñuy jouer même avant Covid bi aussi dañu doon liggéey bu rafet si Bargny ndax da ngay toog di war a faju ji sa doom ñu war ko vacciner. ñëwul ñoom ñooy génne seeni kër ñëw ba sa kër wala yaay diw kaay nga dem ñàkki sa doom
kon loolu ku la koy defal maladie bu war a ñëw ñu taxaw di sensibiliser nit ñi di gëstu nit ñi kon ñooñu kenn mënu leen a fay le maire aussi xam seen taxawaay même bi ñuy nekk def liggéey bénévolat aussi maire ne non non ñii sama njaboot la ñu bokk il faut ma am lu ma leen jàppalee tey jii ñu ngi fee si centre Ndiouga Dieng li nga xamante ne maire warloon na ak ñoom mu ngi koy yëkki di leen ko jox kon vraiment tamit ñu ngi gërëmaat encore maire di wax ne bàjjenu gox yi kenn amul seen fay nañu gën a góorgóorlu te xam ne Bargny tamit ñoom fi la ñu dëkk ay doomu Bargny lañu. ah luy seen taxawaay si ñi nga xamante ne ñu ngi nekk si biir dëkk bi di fi def liggéey bu am solo ñu si mel ni ñi nekk ay gardien cimetière ak ñi nga xamante ne ay naayim lañ si ay jàkk ak yu ni mel. waaw ñooñu xanaa ñu gën a góorgóorlu rek di gën a góorgóorlu lat aussi ñooñu tamit maire mu ngi bay waaram si ñoom ndax xam nga tamit gardien cimetière moom déjà loolu doy na waar. metti na mais itam li nga xamante ne maire mu ngi warloonto ak ñoom aussi ñoom tam ñu ngi siy gis seen bopp ñoom ñëpp ñu ngi leen di defal la nga xamante ne xam nga mbiram social dafa neexul ngay defal nit ba pare di ko wax mais nag ñooñu aussi ñoom xam nañu aussi maire fa mu leen teg ak la nga xamante ne mu ngi ko seq ñoom ak la commune de Bargny. ah peut-être bi mooy dernière question bi fii la ñuy jeexalee ndax dëkk bi ñëpp yemuñu am na ñi nga xamante ne dañoo manqué ay cër. sunu mbokku handicapé yi xam gis nañu ngay taxaw nga leen di taxaw di liggéey ak ñoom liggéey bu mucc ayib donc ñu bëggoon a xam lan mooy seen relation ak lan mooy seeni ay perspectives. très bien handicapé aussi comme ni ñu ko waxee Lamine au début ñoom sax pour nga xam ne dañu bokk si dëkk bi la commission sociale ñoom dañ si am benn ku leen fa teewal soxna Diary Gueye moom moo teewal waa association des handicapés ci biir. commission sociale kon lépp la nga xamante ne ñu ngi koy def mu jëm si wàllam social rek moom soxna Diary elle est au courant de tout léegi temps yi passé amoon nañ fi benn séminaire ak ñoom benn waxtaan ba vraiment fi mu toll nii dañu bëgg a teg suñu ay bureau gën leen ñoom lan la ñu soxla nee na dañu bëgg benn place ba nga xamante ne fa la ñuy defaree seen ay activités yëpp le maire aussi d'accord na ci ak ñoom mu ngi leen di jàppale aussi mu ngi leen di dimbali lépp la nga xamante ne waxloon te ko ak ñoom aussi mu ngi si béy waaram. soxna Abi comme yow tamit jigéen nga donc mu am benn réalisation bu am solo ba nga xamante ne mairie bi mu ngi koy def fële si côté ginnaaw raay ah sunu reporter Nabou Sall demal nañu fa donc ñu suivre ko incha allah dellu si waat si plateau bi jox la li nga xamante ne mooy mot de la fin pour que nga mën a tàggatoog sunu téléspectateurs yi ñu mën a jël sunu troisième invité bi nga xamante ne dafa war a yaatal. si mbirum économie ak développement local donc loolu mooy doon transition bi donc Nabou Sall gis naa ne yaa ngi déplacé wu lu bëri fan nga nekk fi mu toll nii. ginnaaw raay rawatina rek ci marché bu ginnaaw raay lu soxal rek secteur infrastructure wàllum infrastructure nag fii ci ginnaaw raay rek dafa xawoon rek sooxe li ko waraloon nag du lenn rek loolu mooy dëkkuwaay bi rek moo xawul woon a yaatu fi mu nekk nii nag ginnaaw raay dafa màgg boo xamante ne rek war na dalloo rek ay infrastructure yu mucc ayib li ko jiitu rek moom mooy marché bi nga xam ne ñoom ñu ngi fi marché bi nga xam ne rek fa lañ nekk nii liggéey bi mu ngi wëy mu mel ni rek marché ginnaaw raay dina dalloo rek ci bu yàggul dara am marché bu mucc ayib lu ko jiitu rek amoon na fi muy état civil secondaire kon dinañu leen defaral rek li nga xam ne moom mooy maison de la femme muy nekk fële rek ca kaw li nga xam ne nag moom mooy état civil ak maternité dina am rek fii ci gannaaw raay mu mel ni rek kon mën nañu wax ne fii ci gannaaw raay moom mooy njëkk am rek lii di maternité ñu toftal ci rek ab état civil kon wàllum xale di juddu rek duñu la déclaré defe naa ne day jeex fii ci gannaaw raay ndax boo amee doom rek di nga jublu fële rek ca état civil bi dem déclaré ji sa doom lu ko jiitu woon it projet bi nga xam ne mooy eau électricité partout tamit jaaroon na fii ci ginnaaw raay fële ca fenkoon ci lu ëpp ci ay kër rek ndox bi yegsi na ci ñoom ndax dem nañu def ji li nga xam ne moom mooy déposé branchement yi ti yegg na ci ñoom ak li nga xam ne mooy éclairage public bi tamit am na fi kon eau électricité partout it jaar na fi fii ci ginnaaw raay ba léegi rek li nga xam ne moom poste de santé bi fi nekk rénové nañ ko rek kon mu mel ni rek ginnaaw raay ay infrastructure yu mucc ayib la ñu fi bëgg a def li ko waral nag du lenn lu dul nee naa la màgg bi nga xam ne rek ginnaaw raay da koy màgg kon Lamine ñu demaat rek wanaat leen li nga xam ne moom moo soxal wàllum infrastructure ci rétro bi. macha allah jërëjëf Nabou Sall et puis massa coono naaj bi tàng na lool j'espère que ñi nga àndal ak yooyu ñu ngi lay jox boisson ngay naan reportage bi am na solo donc soxna Abi gis nga marché ginnaaw raay nekk mbébét équipe municipale bi ñu voté ko fi nga xamante ne mooy conseil municipal waxtaanee ko boobu ba léegi askan wi di ko xaar gis nga chantier bi fi mu toll nii moom la ñu gis yow en tant que jigéen loo si xalaat mu am beneen équipement ginnaaw raay boo xam ne jigéen ñi mën nañoo yem foofu pour ndugg boole si mu mën a am activité économique autour de ginnaaw raay.
min loolu en tant que jigéen moom dañ koy rafetlu ndax Gannaaw Rail léegi dafa populaire kon bu monsieur le maire amee xalaat boobu bu rafet boobu indi ko conseil municipal ba ñu valider ko travaux yi commencé ba laana ko léegi mu jee mu ñu ludul di ko rafetlu ndax jógee kipp jéggi tali bi jéggi raay bi nga ñëw ba benn marché fii di war a delluwaat vraiment si jigéen metti na te coono dafa metti si jigéen daal kon monsieur le maire bu amee xalaat boobu aussi jàppale jigéen ñi man en tant que jigéen kon mënuma ludul di ko rafetlu te xam naa jigéen ñëpp it kontaan nañ si mbir mi fu dëgg neex yàlla. naaw loolu comme ni ko Nabou waxee tamit si reportage bi mu am benn projet ba nga xamante ne muy maison de la promotion de la femme. tey ñu ngi doon def li nga xamante ne mooy étude de sol bi ñi nga xamante ne mooy APIX di si accompagner commune bu Bargny loolu tamit ñu bëggoon si am sa xalaat en tant que jigéen en tant que aussi présidente de la commission sociale. Lamine loolu mënuñu lu dul rafetlu ko bu ñu waxee mbiram jigéen moom vraiment ñun ñëpp dañ siy kontaan jigéen moom ku ko jàppale nga société parce que ñun ñooy doxal lépp. ku ko jàppale ku ne jàppale nga ab société jàppale nga commune bi kon bu waa APIX ñëwee jàppale waa Bargny jàppale monsieur le maire kon mënuñu aussi lu dul di rafetlu seen liggéey di ñaan yàlla aussi yàlla sottal ko. kon soxna Abi ñu daanele si wàllu wa nga féete muy wàllum social ñu bëggoon tamit nga wax ñu lan mooy seen ay perspectives si at mi jëm bu doonee it tamit am na loo xam ne da nga ko bëgg a fàttali si at mi ñu romb nii muy 2020 tamit ñu bàyyi la nga àddu si pour que. ñëpp mën see jot. jërëjëf Lamine di wax ne social moom dafa nekk loo xamante ne dafa bëri sutura ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi ñëw si commune bi di am seen ay problème di ñëw maire di ko régler te kenn du ko yëg waxoon naa ko si sama début wax dimbali dit ba pare topp si di ko wax amatul njariñ mais xam naa ne waa Bargny xam nañu ne maire bii fi mu toll ni actuellement lépp la nga xamante ne war na ko ci mbiram social mu ngi koy doxal ba mu mat doyul moom dañuy ñaan yàlla mu gën a yokku même dama la jox exemple bi gën a ndaw si dëcc yi rek te yàlla na fi gëj sax foo dem aussi le maire dafay am taxawaay bu mucc ay ba nga xamante ne taxaw na ko fa kon mënuñu lu dul di ko sant di ko gërëm social ni ma ko waxee rek sutura la mais ñun xam nañu ne ñu ngi liggéey le maire Gaye Abou Ahmed Seck aussi jox nañu confiance ba nga xamante ne lii lépp loo xamante ne war nañ ko si dig mbiram social ñu ngi koy doxal aussi ba mu mat kenn mënul wax lépp ndax social sutura la. soxna Abi yal na leen yàlla suturaal yokk seen kattan ba ngeen mën a taxaw li ngeen xam ne mooy seen bëbët si dëkk bi ak seen liggéey si wàllum social. kon nag mbokk yi may fàttali ne ñu ngi toujours seen plateau spécial fin d'année 2020 ñuy passer en revue lépp li nga xamante ne liggéey bu mucc ayib la ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne commune bi def na ko fii donc ki ñu dalal léegi mooy soxna Abi moom la ñuy ñëw libéré ensuite ñu recevoir ki nga xamante ne mooy soxna tey moom journée de la femme sax la waroon a doon parce que dañuy dalal soxna madame Baro mu ñu gën koo xam ci Sali Dione mu nekk maison de l'innovation et de l'entreprise fii ci commune bu Bargny pour mu ñëw dérouler li nga xamante ne moo fi jàll ci 2020 bi lépp lu soxal wàllum économie ak développement local donc ñu poursuivre ci loolu. ngeen jëf yéen ñi ñuy suivre fépp ci àdduna ci Bargny ak ci Sénégal yëpp donc ñu ngi poursuivre seen plateau bi nga xamante ne mooy spécial fin d'année 2020 fii ci bloc administratif bu commune de Bargny ki ñu dalaloon sànq mooy soxna Abi Ndiaye suñu troisième invité bi nga xamante ne mooy tëj moo ngi tudd soxna Salimata Baro donc moom la ñuy dalal muy liggéeyee maison de l'innovation et de l'entreprise ñoom it ñu am taxawaay bu mucc ayib ci wàllum économie ak développement local fii ci commune bi soxna si ñu ngi lay nuyu di la dalal suñu plateau. merci beaucoup Mouhamadou Lamine maa ngi lay fay maa ngi nuyu waa Bargny yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers la télé à Bargny di nuyu waa mairie Bargny sama collègue yi fi nekk yëpp di wax ne rek Salimata Dione moo fi teew tey bu maison de l'innovation et de l'entreprise. mel nii da nga ñëw indaale dara lii lu mu doon. waa lii nag fleur la boo xam ne Youssou Dione daf ñu koy faral di teg saa yu ñu yeewoo mu ñu koy tegal parce que daf ñuy jox énergie voilà moo ngi noonu. moo tax ma ñëw teg ko nii rek tey pour ñu ànd def émission bi parce que fii ngeen ñu dalal nii macha allah moom kontaan naa ci invitation bu baax a baax a baax. donc soxna Salimata format émission bi dafa nekk sama naataango Nabou Sall moo nekk sur le terrain
te si suba ba léegi mi ngi amal ay doxantu donc chaque fois dañu koy jox plateau bi moom it mu wan ñu lan mooy réalisation yi nga xamante ne si wàllum infrastructure si wàllum économie si wàllum environnement ak yu ni mel bii nag ñu tànn lu fës si économie parce que ku xam Bargny xam ne Bargny tamit dëkk boo xam ne napp gi am na fi solo lool donc Nabou Sall amal ñu benn doxantu donc ñu seetaan ko door a ñëwaat si plateau bi et puis ñu dugg si li nga xam ne mooy seen liggéey muy économie ak développement local nga wax ñu lu am solo li ngeen si déroulé si 2020 bi. waaw Lamine ñu ngi rek front de mer bi ba léegi rek fii nag la ñuy dooree li nga xam ne moom mooy wàllum infrastructure nag moom mooy li nga xam ne rek mairie bi da ko fay defar di ay jumtukaay yoo xam ne dina amal njariñ lool askan bi ñu yegg si rek fii di ci quai de pêche bi quai de pêche nag bu ñu ko waxee dafa nekk loo xam ne Bargny yàggoon na ko bëgg ci ndimbalum rek président Macky Sall ak ci jàppandoolu Gaye Abou Ahmed Seck la ñu amee li nga xam ne moom mooy quai de pêche bi ñu ko amee it mairie bi dafa jël lépp rek jébbal ko acteurs yi ndax ñoom it da ciy laajoon seen xalaat ba tax na rek ñu créé li di GIE bi nag ñoom ñooy doxal li di quai de pêche bi mairie bi da ciy jàpp rek di leen épauler ci ay fan yi ñu génn rek la ñu fi signé rek sous concession bi jox leen ko maanaam quai bi rek teg nañ ko ci loxoy acteurs yi kon balaa yàgg dara quai bi dina ubbi projet bi ñuy toftal ci quai de pêche bi rek moom mooy complexe frigorifique bi ñu fi nar a indi ak marché au poisson bi ndax ku ne quai de pêche rek boo nee marché au poisson ak lépp loo soxal rek secteur artisanal rek da ciy baax kon moom moo tax rek ñu nar fee defal li nga xam ne mooy marché au poisson bi quai de pêche bi nag ci fàttali rek tàmbali nañu rek li nga xam ne dañuy seet ay ndaw yoo xam ne dañ ciy jàpp ci wàllum ay secteurs yoo xam ne dina baax loolu muy doxal quai bi ndax jën ak gaal rek du doxal quai bi wàllum administration tamit dafay baax moo tax ñuy segg te lépp dañu ko bëgg a jëlee ci Bargny ndax quai de pêche ci Bargny waa Bargny ñoom ñoo ko mën a doxal loolu moo tax rek mu am ay yéex-yéex rek ci ubbitel gi kon balaa yàgg dara rek quai de pêche bi dina ubbi Bargny dina ko dëkkoo ñuy ñaan yàlla rek ñu téel ñu ko ni mu waree ndax bijou bu mel nii rek buñ la ko defaree kon jàpp ci mu mel ni rek fii ci Ndiolmane it dina indi ay coppite ci ñoom mais ñu xam ne rek quai de pêche bi moom moo ko waral ndax quai de pêche bi ñeneen dinañu ñëw wàlliyaan si fii ci wàllum dëkkuwaay tamit dañuy soxla fii kon askan bi defaraat leen rek te xam ne rek di ngeen am ay gan ngeen téye leen ni mu waree kon lii rek la ñuy demaat wanaan leen leneen ci wàllum infrastructure Lamine. jërëjëf Nabou Sall si reportage bu am solo bi donc muy ñëw rek yokk dispositif bi nga xamante ne mooy dispositif économique bu Bargny gën a dëgëral li nga xamante ne mooy tissu économique bi parce que ko xam Bargny xam pêche duñu tàyyi di ko wax quai de pêche tamit comme ni nga ko waxee nekkoon loo xam ni dañ ko yàgg a jooytu président Macky Sall ak jàppandalu ministre Omar Gueye ñu fexe ba ñu am bu ñu fàtte mukk quai boobu noonu mooy quai Baye Daouda Gueye loolu la ko conseil municipal bi moom la ko conseiller municipal bi jagleel ndax sonn na si lool wax na seeg président wax na seeg ministre de la pêche ak yu ni mel tey jii nag ñu am mbégte ak kontante dalal boobu le quai ba pare mairie bi defal sous concession ñi nga xamante ne mooy GIE interprofessionnel bi ñu am yaakaar ne boobu quai dina ibbi bu yàggul dara te Bargny yëpp mën see gis seen bopp ndax dina gën a ñoŋal dëkkuwaay bi donc ñu dellu suñu invité bi nga xamante ne mooy Soxna Salimata yow tamit gis nga reportage bi nii ñu bëggoon xam lan nga xalaat ci économie Bargny ak pêche en particulier balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy lan mooy seen liggéey ci MIE. merci beaucoup Mouhamadou Lamine li ñu def ci quai de pêche bi aussi ñu ngi koy rafetlu ci reportage bu baax a baax ndax bu ñu ne économie locale rek quai de pêche bi dafa am solo fii nga xam ne mooy Bargny ndax loo xam ne yaa ngi ko yàgg toog di ko xaar di ko rêver ba tey jii ñu nekk réalité ci suñu kanam day yokku rek li nga xam ne mooy koom-koomu dëkk bi ndax boo xoolee nag ci wàllu pêcheurs yi aussi duñu leen bàyyi gannaaw di municipalité bi ndax kii di monsieur le maire aussi dafa jël 235 pêcheurs jox leen carburant muy gaalu seer di gaalu ngët di gaalu mbalaw kenn ku nekk mu jox la carburant bu ñu ko totalisé loolu lépp mu nekk ci 6356 litres de carburant yoo xam ne jox nañ leen ko bu mu paree foofu aussi avant loolu sax avant ñuy wax ay quai de pêche monsieur le maire nee naa la chaque jour rek mu ngi dem ci économie bi ndax boo xoolee femmes transformatrices yi am nañ fi benn crédit municipal boo xam ne ñu ngi ko logé au niveau de la MECAP ñuy suñuy partenaire ñu jël leen financer leen sur un taux de 6% yoo xam ne da ban naa naan sax taux bi du dara waaw ñu jël ko di joxe ñi nga xam ne mooy acteur de la pêche yi financer leen ay 2 millions ay 1 million mais en même temps aussi ñu accompagner leen formaliser leen ba tey ji ñoom ñëpp ñu nekk ñu leen di woowee ay GIE créer entreprise individuelle ñoo xam ne ñu ngi ci biir li nga xam ne mooy secteur de la pêche loolu daal gàtt ngalam la municipalité ñu ngi ci liggéey bu am solo foofu. jërëjëf soxna si li nga wax leer na ñu bëggoon a xam rek
dafa mel ni seen tànk mu ngi bu baax si lépp luy économie wàllu pêche nga wax yéen lan moo soxal seen liggéey fii si commune bu Bargny. waaw ñun suñu liggéey dafa nekk ci loo xam ne développement local la ñu wax bu ñu ne développement local nag dañuy jël wàllu économie favoriser ko bu baax ndax boo xoolee Bargny tey jii li fi nekk ci ay groupement de femmes ñu jël ay groupement de femmes lu toll ay 85 groupement de femmes ñu formaliser leen jox leen ay papiers accompagner leen sur des financements jël li nga xam ne mooy ay entreprises individuelles jël ñi nga xam ne tey jii par exemple ñu ngi seen travaux yi di liggéey xamuñu fan la ñuy jaar ba am ay papiers grâce à la maison de l'innovation et de l'entreprise ñu ngi leen jël di leen defal li nga xam ne mooy papier entreprise individuelle papier entreprise individuelle boobu dina tax ñuy gagner ay marché ndax nañ leen fa monter ay projet dañu koy def à la maison de l'innovation et de l'entreprise yooyu yëpp dañu koy def pour accompagner les jeunes pour accompagner ce qu'on appelle l'artisanat à Bargny mais aussi pour accompagner les entreprises mais aussi la domiciliation des entreprises à Bargny dañu koy def aussi. Allah loolu yëpp yéen a ngi koy def ñu gis ne 2020 nag année bu spéciale la woon am na Covid. mais teewul yéen a ngi doon wéyal seen liggéey ngeen am si benn programme bu yaatu daal bu tudd programme de développement de l'artisanat bargnois ñu koy gën ko xam si PRODAP ñu bëggoon a xam programme boobu lan mooy démarche bi d'abord balaa ñoo yëg si njeexintal bi. nekk na programme bu am solo parce que dañu fi lancé benn programme bu ñu naan PRODAP programme de développement la programme la boo xam ne day bosse li nga xam ne mooy l'artisan les artisans de Bargny loolu la ñu bëgg di leen ko defal Covid bi nag dafa ñëw nekk na loo xam ne aussi touché na économie bi mais MIE aussi ñu ngi ci bay seen wàll bu baax a baax ndax kii di la municipalité di monsieur le maire aussi jiite ko dafa ñëw dugal ci li nga xam ne mooy gannaaw bu ñu formaliser lu ñu naan gannaaw bu ñu formaliser les chauffeurs clando mu defal leen benn GIE dafa jóg accompagner leen en dotation de carburant de 50 litres foofu jël na 176 chauffeurs de clando def leen jox leen li ngeen xam ne mooy 50 litres kenn ku nekk am sa 50 litres loolu lépp ci Covid bi la parce que ku nekk xam na ne Covid bi touché na secteur yu bëri te ñoom aussi bu ñu jëlee affaire yi yokku paas yi def yëpp mënuñu si woon génn monsieur le maire xalaat ko aussi ne nañ leen accompagner bu mu leen accompagner ci loolu nag dugg ci li nga xam ne rek muy naan PRODAP rek dafa dabaate rek moo tax mu laal li nga xam ne mooy chauffeurs yi mais aussi dafay laal di ki nga xam ne ñooy tailleurs yi ndax tailleurs yi boo xoolee dañu leen subventionné 50%. bu ñu leen subventionné 50% bu ñu leen recensé d'abord dañu leen recensé bu ñu leen recensé ba pare il était au nombre de 216 yi ñu jël leen subventionné 50% muy 120 machines ñu joxe ko bi ñu joxee 120 machines yi ba pare nag ñoom defal nañ leen ay formation aussi en gestion d'entreprise def li nga xam ne mooy création de réseau yooyu nag soo ko xoolee dañuy jël exemple ci les coiffeuses de Bargny ñoom dañu leen jël defal leen benn association muy ACCB muy tudd association des coiffeurs et coiffeuses de Bargny parce que bu njëkkoon ba kenn ku nekk da nga toogoon sa ruq rek de liggéey léegi bi ñu créé réseau bi nag ñoom ñëpp dañoo bokkoo benn groupe WhatsApp ñoom ñëpp bokk lu ñuy liggéey kenn ku nekk li ngay def aussi sa morom daf koy xam loolu mooy création de réseau bi nga xam ne jot nañ ko def ak coiffeuses yi mais aussi ébénistes yi def nañ ko parce que accompagner nañ leen ñoom aussi ba ñu yor seen papier association ba léegi nii ñu ngi waajal benn maison du bois la ñuy waajal defal leen ko ba ñu rafetlu ko loolu aussi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax ñi nga xam ne mooy monsieur le maire aussi bàyyiwul les ébénistes yi mais aussi ñu créé waat beneen réseau ci li nga xam ne mooy les chauffeurs parce que kenn ku nekk la woon tey bi maison de l'innovation fi la ñëw ñu formaliser leen tey boo xoolee chauffeurs yi ñoom ñëpp tey boo amee dafay am répondant ndax dañu am seen président am seen secrétaire général am seen trésorier donc boo bëggee adressé chauffeurs yi rek directement ngay def loolu mooy création de réseau yi nga xam ne def nañ ko mais buñ duggee ci coiffeuse yi dañu dugg ci 2020 bi ñoom accompagnement lañu leen defal suivi d'évaluation parce que ñoom décembre 2019 lañu leen financé woon subventionné leen li nga xam ne mooy 35% lañu leen subventionné woon ci 6% mooy taux bi avec la make-up mais yàlla def nag comme mbas mi dafi dugg aussi ñu def li nga xam ne mooy ñu arrêté li nga xam ne mooy remboursement yi parce que ñu ngi ko jël décembre janvier la ñu joxe ak février ñu arrêté li nga xam ne mooy mois de mars jusqu'à maintenant ñu arrêté remboursement yi na leen dem leen voilà dañu leen di accompagner comme accompagnement la ñu wax te nit ki feebar dugg na xamoo ndax mu ngi liggéey wala liggéeyul lépp ci bëgg ñu doxal seen liggéey loolu lañu leen defal mais aussi yemuñu foofu parce que dañuy def chaque mois ñu leen di woo téléphone maanaam fils de l'ambition lañu ko tuddee dañu leen di woo téléphone di leen nemmeeku seen wàllu liggéey mais aussi ñuy def li nga xam ne mooy tournée
tournée bi ñuy def nag c'est auprès de 44 entreprises financières ñuy dem ci ñoom di waxtaan ak ñoom di leen xamal sa client ni ngay comporté wax moom mais aussi ci gestion d'entreprise bi ndax jox nañ leen ay fiches de banque jox leen ay fiches de client dañ leen koy jox jàppale leen daal ci seen comptabilité ba kenn ku nekk loo dugal say entrée ak say sortie da nga koy xam loolu mooy intérêt bi parce que nee naa financement bi amul njariñ mais accompagnement bi moo ëpp njariñ ndax ki nga fekk niveau 1 yóbbu ko niveau 2 macha allah kooku defal nga ko dara. waaw kon yéen daal ku leen dégg xam ne seen liggéey wàllum formalisation mise en réseau la accompagnement ci ay formation ak yu ni mel ba pare nag boole ci da ngeen di wut ay partenaires yu financé wala boog ngeen financé ak seen crédit municipal. dañuy crédit municipal bi dañu siy ut mais aussi dañu am ay yeneen partenaires aussi parce que soo xoolee à Bargny aussi am nañ fi benn partenaire bu ñu naan PNUD parce que bu PNUD bi mu ñëwee aussi dañu lancé appel d'offre bu ñu lancé appel d'offre bi aussi il y avait plusieurs demandes ñu ñëw après ñu saytu def seen business plan xool bu baax entreprise yi ba ñu yàlla def ñu sélectionné si waa PNUD sélectionné nañu 2 GIE à Bargny benn GIE bi ñu jox ko li nga xam ne mooy 10 millions beneen GIE bi ñu financé ko li nga xam ne mooy 6 millions 500 et 2 entreprises individuelles kenn ki mu ngi aluminium lay def kenn ki wàllu pêche lay def muy suñu mbokku lébu aussi ñoo kooku aussi financé nañ leen ku si nekk 5 millions loolu financement c'est non remboursable aussi mu nekk lu am solo ci Bargny ci économie Bargny donc daal li ma la mën a wax rek Mouhamadou Lamine mooy Bargny daal fi ñu toll nii nit ñaa ngi formalisé wu ñu ngi dëggal seen bopp bu baax a baax ci wàllu économie bi. tegal sa loxo foofu ma ñëwaat ci fàttali partenaire bi nga xamante ne moo di PNUD mi ngi ci commune bu Bargny di ko accompagner ci li ñuy woowee programme ville pilote commune pilote pardon mu nekk 5 communes ci Sénégal nekk commune de Sandiara commune de Ndiop commune de Morolan commune de Ndiafat ak commune de Bargny donc ci kaw loolu la koy accompagner ci wàllum économie ci wàllum aussi social ci wàllum aussi sanitaire donc gis nañ ko sànq directeur Mandoy Ndoye wax na ko accompagnement bu am solo bi ñu def ci wàllum mbas mi ci ay masque ak yu ni mel donc soxna si comme yaa ngi ci plateau bi ñu seetaan suñu benn reportage bi nga xamante ne suñu soxna Nabou Sall moo mi nga xamante ne moo nekk sur le terrain moo ñu ko defal Nabou yaa ngi may dégg ah kon bismillah. Lamine yegg si waat nañ rek feneen muy canal bu Bargny Géej di lu soxal rek secteur infrastructure fii ci canal bu Bargny Géej nag gis ngeen rek liggéey bi mosula bàyyi benn yoon ndax ba léegi rek ñu ngi woyal liggéey bi gannaaw ba ñu fi génnee rek am mbalit bu bëri rek te mbalit bi moom moo taxoon ndox bi mënatul dem ba canal bi commencé woon indi ay jafe-jafe fi mu nekk nii nag tàmbali nañ li di pavage bi gis ngeen rek ñu ngi na la di woyal liggéey bi pavage bi nag dañu koy accompagner rek ak ay bac à fleurs yoo xamante ne moom la ñuy def mu wër canal bi ay banc yoo xamante ne day nekk place publique di promenade des Bargnois digne de ce nom pavage bi nag day woy rek ba fële ca place Issa Mbengue kon lépp lu wër canal bi rek dinañu ko defar ba mu mucc ayib canal bi nag ci fàttali rek daan nañu def ay sensibilisation di dem ci biir kër yi di wax ak askan bi ñu bàyyi rek mbalit bi nga xam ne moom la ñuy këpp ci canal bi waa service technique dañ ko doon def waa UCG tamit daan nañu ànd ak bàjjanu gox ak délégué de quartier ak bonne volonté yi nga xam ne dañ daan bale fii rek pour mu mucc ayib ndax canal bi bu baaxee rek ñoom la baaxal ci liggéeyu canal bi ba léegi rek am na ay pont yoo xam ne moom lañ fa def ndax boo xooloon fële ca pont bu Baye Boss rek dafa amoon ay jafe-jafe mais léegi rek maire bi ànd nag ñi nga xam ne ñoo koy liggéey def fa pont bu mucc ayib ba dem ak dikk bi rek dina gën a mën a yomb ci askan bi ak fi nga xamante ne rek moom moo nekk ci suñu ginnaaw nekk watu jaxeen kon am nañu ay pont yoo xamante ne nit ñi rek seen wàllum demal ak dikk rek dina yomb li sooxeel liggéey bi nag mooy fële ca ndogal ci fan yi ñu génn rek fële ci centre sociaux El Hadj Ndiouga Dieng amaloon nañu fa am ndaje di ay imam ay bonne volonté ay magu dëkk bi di ay délégué ak bàjjanu gox yu nekk fii ci lekk li wër canal bi ñëwoon nañu rek toog ak waa mairie ngir xool naka la ñu mën a def rek ngir li di sacrifice bi ba fële ca ndogal rek liggéey bi mën a mucc ayib canal bi yegg cee jàmm ak salaam ba waa Bargny Géej mën a dalloo ab canal bu mucc ayib rawatina it la ñu fa bëgg a def kon gis ngeen rek canal bi liggéey bi mu ngi wëy ndax dañu bëgg rek lépp yegg ci jàmm ak salaam kon Lamine ñu demaat rek ci beneen infrastructure wanaat leen loo ci rétro 2020. jërëjëf Nabou Sall journée bi di gën a avancé rek yow ngay gën a ànd ak cawarte dafa mel ni Alba ak Adama Seck dañu la jox benn boisson énergisant mais vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant ci qualité reportage bi parce que canalu Bargny Géej nekk projet d'aménagement bu am solo mu ànd ak pavage bu mucc ayib boole ci mu war a laal li nga xamante ne mooy place Issa Mbengue ñu war ko mën a taaral mu tudd promenade des Bargnois ñuy ñaan nag askan wi tamit ñu sàmm boobu les infrastructure bu am solo ndax seen alal la ñoom alalu askan wi la
te it nag war na set mucc ayib ba nit yi war fa mën a toog war fa mën a doxantu war faa sax mën a féexloo. soxna si ñoo seetaanandoo reportage bi maire bi amal si 2020 bi liggéey bu mucc ayib bu am solo si wàllum aménagement fi nga xamante ne mooy kanalu Bargny Géej ñu bëggoon a xam sa xalaat balaa ñuy ñëwaat si wàllum économie bi nga xamante ne moo la soxla. waaw vidéo bi moom am na solo trop ndax bu ñu waxee promenade des Bargnois rek nee naa képp ku dëkk Bargny rek si nga bokk même boo dëkkul Bargny sax nga dugg foofu sa xol dina sedd ndax ku ko xool auparavant xool ni mu meloon démb ak tey ni mu mel nga xam ne am na changement ndax fii bu ñu fu mënee teg suñu tànk tey grâce à monsieur le maire Gaye Abou Ahmed Seck ak ki nga xam ne mooy la municipalité di aussi service technique bu maire bi aussi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax donc liggéey bi daal ku ko xool rek xam ne daal kontaan nañu lool sax ndax xam naa ne fii moom yoo dootu fi am du ñu màtt moom lii moom macha allah. ñu dellu si wàllum économie ak seen kër googule di maison de l'innovation et de l'entreprise ki ko jiite nekk Youssou Dione si fàttali maison de l'innovation et de l'entreprise dafa nekk dañ ko taxawal depuis 2015 si vision wu le maire Gaye Abou Ahmed Seck si lépp lu soxal artisanat pour dooleel ñi nga xamante ne ñoo nekk di liggéey si dëkk bi si wàllum économie ngir rek li nga mën a jiitu yeneen communes yi nekk si département bi ndax ku xam département bi xam ne dafay attirer ay nit yu bëri kër yi di yokku nit yi di gën a yokku te dëkk yi nga xamante ne ñooy résister mooy dëkk yi nga xamante ne waajal nañ seen i ndaw dëkk yi nga xamante ne waajal nañ seen i ay artisans dëkk yi nga xamante ne économie bi dëgër na ñooñu ñooy dëkk yii di résister te loolu mooy compréhension bi yéen ngeen di ko doxal ba tax na sax da ngeen di wute ay partenaires feneen ma dégg ñuy wax am na benn programme bu tudd PEJA di accompagner ay artisans. merci beaucoup boobu programme aussi am na bu ñu naan PEJA ndax boo xoolee PEJA aussi 77 entreprises les artisans ñoo fi déposé woon te bénéficié wu nañu sur une valeur de 10 millions 500 yoo xam ne tey dañu leen jox ay matériel Covid. bu ñu jógee ci loolu jox leen ku nekk 150 000 lañ leen jox pour ñu dimbali ko ci li nga xam ne mooy programme de relance économique bi loolu PEJA bi aussi ñu ngi continuer aussi di waxtaan ak artisan Bargny parce que bu ñu demee tey aussi ba Banque mondiale dem ba bu ñuy wax artisan Dakar artisan Sénégal yépp commencé di ci waxtaan ba Bargny tey teg fa loxoom donc tey dañu koy remercier ak la maison de l'innovation et de l'entreprise ndax ñu ngi ciy liggéey bu baax ndax ñun bàyyiwuñu benn yoon secteur artisanat bu baax. yan artisan la concerné programme PEJA boobu. PEJA bu dafa concerné woon bu ñu xoolee BTP am na ci li nga xam ne mooy confection muy tailleur yi am na ci salon de coiffure yi maanaam képp kuy liggéeyee loxo transformation céréalière fruits et légumes lépp boo ko xoolee daal. am na ci biir projet boobu noonu ñoom ñu ngi demandé def seen i demande te yàlla def na nag 77 yooyu daal jot nañu seen dotation yi ba pare. dafa mel ni seen kuréel gi mu ngi laal bépp xeetu artisan est-ce que yéen a ngi laal ñi nga xamante ne ñooy agriculteurs yi éleveurs yi ak ñu ni mel. voilà les agriculteurs aussi boobu aussi créé nañ si li nga xam ne mooy réseau agriculteurs yi créé nañ ci réseau mais mu ngi leen di laal bu baax a baax ndax ñu ngi fiy ñëw tout le temps ñu ngi ñëw ci bureau bi ñu ngi échanger ak ñoom ñu ngi xool lan lañ leen mën a jàppale pour que. incha allahu rabbi l'année prochaine incha allah ñoom aussi dinañu bokk ci li nga xam ne Prodap daal dina leen dab incha allah. luy perspective maison de l'innovation et de l'entreprise mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi seen émission spéciale fin d'année 2020 fii ci bloc administratif bu commune bu Bargny ñu dalal suñu dernier invité mu tudd madame Baro moom mii di liggéeyee MIE maison de l'innovation et de l'entreprise nekk fii ci commune bu Bargny di accompagner lépp luy économie luy seen perspective ci année 2021. année 2021 li ñu suñu première perspective mooy am nga dañu defoon benn plan d'action en 2020. après Covid bi ñëw Covid bi mu ñëwee nag mu laal ci lu bëri dañu bëgg nekk relancer yooyu en 2021 ñu démarrer ak yooyu mais en même temps aussi dañuy lancer benn promotion des jeunes parce que bu ñu waxee wàllu entrepreneuriat dañu bëgg jeunes yi léegi bosta leen ci biir économie bi bu baax a baax ndax la plupart am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci biir Bargny ñenn ñi jàng nañu ñu ngi toog xamuñu fan la ñuy dem parce que boo ñëwee MIE nañ la defaral sa CV ba mu baax nga wax fi nga bëgg dem ñu orienté la fi nga bëgg dem ndax suñu première mission accueillir information bi ñuy joxe rek di la orienter au niveau des entreprises dafa am solo moo tax ñu bëgg daal jeunes yi di gën di ñëw maison de l'innovation ñu gën leen di accompagner comme innovation la ñu wax lu bees mooy ñëw incha allah 2021. incha allah kon 2021 jàpp nañ ne yàlla na fi yàlla jëlee ak mbas meeg jàmm ba ngeen mën a dérouler li nga xamante ne mooy seen programme te gëm naa ne di ngeen gën a laal ay secteur artisanal mais balaa loolu balaa ñuy jeexal man ak yow il faut que ñu seetaan beneen reportage sunu reporter maison Nabou Sall elle est sur le terrain encore
ñu bëgg a xam Nabou Sall fan nga nekk Nabou, à toi l'antenne. Lamine ñoo ngi ginnaaw raay ba léegi rek ci lu soxal infrastructure comme ni ñu ko waxee woon fi ñu nekk nii nag Promoville projet bi di Promoville rek dafa jaar fii ndax fi ñu taxaw nii gis ngeen rek tali bi fi nekk yenn ci ay kër sax si seen buntu kër yi bu matul 1 mètre rek ak tali bi dañ koy dindi ndax dañ fay def li nga xam ne moom mooy trottoir yi li ko waral nag du lenn lu dul rek projet Promoville bi dañ koy accompagner ak li nga xam ne moom mooy éclairage public kon rek da ciy baax bu trottoir bi baaxee lampe yëpp tàkk fii yanj kon wàllum infrastructure fii ci ginnaaw raay lépp yemb na da boo amee marché am maternité toftal ci rek li nga xam ne moom mooy état civil secondaire stade bi tamit bu ñu ko defaree day gën a baax rek kon fii ci ginnaaw raay lépp dina mucc ayib ndax loolu rek moom moo ñu tax a jóg wàllum infrastructure ba léegi rek jeexul ndax mairie bu njëkk bi gis ngeen rek dañu koy defar ba loolu moo waral rek bloc administratif bi la ñu toxal service yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon kon nee naa la lépp lu soxal infrastructure rek dañu koy defar ndax Bargny jëm ci kanam rek la ñu bëgg ci fàttali rek Promoville dafa jaar rek ci ay axe yoo xamante ne fu ci mel ni Ndiolmane ba EDK tali marché mardi bi ak Sancu Mbot fële rek ca Sonadis Sancu Géej tamit tali be dana fa ñëw dañu koo dooree rek fii ci ginnaaw raay infrastructure tamit fàtte woon nañu rek li nga xam ne moom mooy mairie bi ndax gis nañ ne rek ñu ngi koy defaraat loolu moo waral rek tey ji yenn ay services yi nga xam ne fa la ñu nekkoon rek ñu nga fële ca bloc administratif yi ba tax na rek fa la ñu defee lii di rétro bi gis ngeen rek fa la ñu yóbbu plateau bi kon mairie bi it ci la bokk kon leneen tamit dina ñëwaat ci 2021 bi ci ay perspectives gis ngeen rek li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci année 2021 bi mu mel ni rek ci wàllum dëkkuwaay ak wàllum njàng ak njàngale it wan nañ leen ko moo doonoon rek année 2020 bi rek fii ci commune bu Bargny ki jaar ci sañse bi nag tey jii moom mooy rek Baye Mbaye nekk fële ci marché central bu Bargny ki jaar ci maquillage bi rek ak perruque bi moom mooy Ndeye Adama Mar moom moo jaar ci maquillage bu yanj bi di leen ñaanal rek atum jàmm ak salaam ñu dugg ci rek lépp saawaan baawaan fii ci commune bu Bargny. jërëjëf Nabou Sall amati na solo jërëjëf si tournée bi ñu defal nii bu am solo bi jeexale ko fi nga xamante ne mooy infrastructure Promoville mu nekk tamit si taxawaayu équipe municipale bi ñu mën a yeesal yenn yoon yi def fa ay pavage sax mu nekk première phase bi soxal Promoville Sali yow nga dëkkee boor boobule xam ne tali bi foofu la jaar muy OM ñoom it ñu kontaan yow lan mooy sa sentiment ak sentiment population yi nga xam ne ñoom ngay faral di waxtaanal si loolu. loolu moom seetaan na vidéo bi mais dama see contente parce que li nga xam ne mooy Promoville moom jaar inter googu xam ne loo xam ne dañu ko yàgg rêvé ndax ku naan kipp rek bu jëkkoon ba dañu naan kipp moom ñetti lampe moo fa nekk daagu weex daagu fakka salu comme actuellement nii nag moom mën nañu jaar ci kaw tali bi normalement te duñ poussière daal macha allah projet bi am na solo bu baax a baax ndax xam naa ne lampadaire yi moom bu ñu fa taxawee rek foofu toj moom foofu moom macha allah. atali boobule projet mu ngi wéyal donc lii mooy première phase bi xëy na ak taxawaayu équipe municipale bi dina am deuxième phase bi dina ñëw si 2021 bi incha allah ñu ñaan ñun ñëpp pour que Bargny gën a yokkule ay tali donc ñu delluwaat si wàllum économie soxna si ñu bëggoon a xam nag taxawaayu maison de l'innovation et de l'entreprise si année bi ñu jëm muy année 2020 lan lay doon yan secteur ngeen di laalaat. pour l'instant nii nag 2021 bi ñu projeté moom ñu ngi ñaan yàlla laal li nga xam ne mooy wàllu agriculture surtout horticole dañu ko bëgg laal mais aussi li nga xam ne mooy interurbain boobu aussi dañu koy laal parce que bëgg nañu créer réseau bi noonu bëgg nañu continuer di waxtaan ak ñoom utal leen ay partenaires yoo xam ne maanaam oto yi di wàcc fii ñuy taw ci tali yi nga xam ne ci Promoville bi lay jaar macha allah loolu aussi bokk na ci suñuy activité mais aussi li ma lay wax rek mooy accompagner les jeunes dañu bëgg accompagner jeunes yi bu baax a baax ci li nga xam ne mooy formation yi nga xam ne parce que dañuy wax formation wax insertion wax réinsertion wax reconversion donc yooyu yëpp dañu ko bëgg dajale nag def ko ci li nga xam ne mooy jeunes yi parce que y a des jeunes entrepreneurs yoo xam ne ñu ngi à Bargny mais dañu nëbbu mais aussi les porteurs d'idées de projet am na ñu ngi ci kër yi am ay idée pour développer dara am ay idée pour xamuñu fu ñuy réaliser seeni projet ñooñu aussi dañu leen bëgg jëli ci kër yi andi leen orienter leen boole leen ak ñu nga xam ne ne leen accompagner utal leen ay partenaires yu leen financer incha allah rabbi aussi yàlla àndee ci 2021 bi. ak ñoo ko déggandoo mbokk yi donc maison de l'innovation et de l'entreprise ñëpp la fi nekkal te képp koo xam ne am nga projet boo xam ne bëgg nga ko dérouler boo ñëwee ñoom daañu la conseiller ba pare accompagner la ñu nekk fii ci bloc administratif bu commune du Bargny ki ñu dalaloon mu nekk soxna Salimata Baro donc ñu may la nga sànni sa kàddu yu mujj lu muy doon.
ok damay leen di remercier la communication maire bi yëpp dama leen di remercier muy cellule communication di remercier aussi sama collègue yi nga xam ne ñoo nekk ci maire bu Bargny di remercier ñi nga xam ne ñoom laa bekkal service muy sama patron bi fi nekk muy Youssou Dione aussi moom bay na ci waaram bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yeneen agent yi aussi ñu nekk fa ñoom Mariama Ndoye nekk fa ñoom madame Ndoye nekk fa ñoom ñi fa nekk ñoom fàcc bu ñoom ñëpp aussi ñu ngi leen di remercier bu baax ndax tey nee naa feccum liir bu neexee day jàpp ci mbagg ya te tey ji nag monsieur le maire moo ñu gunge moo ñu dalal ndax bu ñu ne MIE maison de l'innovation amu fi woon moom moo ko fi créé donc moo ko fi créé pour jàppale jeunes yi ñu nekk ay jeunes nekk biir MIE di liggéey donc dañ ciy gis suñu bopp keneen ku fi ñëwit day gis boppam incha allah ñoo ngi remercier Bargny gépp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers la télé à Bargny di remercier waa Bargny aussi gépp muy mag ndaw GIE bi ñu créé wul groupement de femmes yëpp ñu ngi leen di wax ne ngeen ñëw te xam ne promotion féminine dina am incha allah des journées de l'économie nañ ko organiser fii pour mën a bosse li nga xam ne mooy l'économie locale loolu lépp ñu ngi koy waajal ci 2021 bi di leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf kooku mooy ki nga xamante ne mooy soxna Salimata Baro teewaloon fi maison de l'innovation et de l'entreprise bi nga xamante ne Youssou Dione moo ko jiite ñuy taxaw ndaw yi Bargny di taxaw liggéeykatu Bargny yi donc mbokk yi comme ni ngeen ko gisee émission spéciale la woon plateau spécial pour fin d'année 2020 ñu mën a passer en revue lépp li nga xamante ne jàll na fii mais li gën a fës parce que liggéeyu maire yi yemul fii te gëm nañ ni am na lu bëri loo leen si gis si at bi yëpp bi muy déroulé donc ñu amaloon leen si rek lu ndaw loo xam ne dañ ko bëggoon a gën a fësal te gëm naa ne gis ngeen ko tax équipe municipale bi ñu àndal tey monsieur le maire Gaye Abou Ahmed Seck jiite ko soxna Waré Gane nekk premier adjoint Daouda Moustapha Diouf nekk deuxième adjoint Djibril Faye nekk troisième adjoint ak équipe conseil bi yëpp. service yi nekk ci mairie bi it ñoom it ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu amal ci 2020 bi yëpp di leen ñaan ñu yokk cere dolli ñeex ci 2021 bi nga xamante ne moom lañ jëm. ñu ngi gërëm di sant équipe bi nekkoon sur le terrain ànd ak Nabou Sall mu nekk équipe bu mucc ayib muy équipe bu communication gis nañu tamit seen taxawaay ci commune bi chaque année yéen a ngi koy matal te doo leen sonn doo leen tàyyi at mi nag at mu metti woon la ñun ñëpp xam nañ ko ñu am ci ay tiis ndeysaan yal na leen yàlla yërëm te xaare leen aljana mu am fii sunu ay mbokk yu bari yoo xam ne dañ doon liggéey commune bi wala soit ñu am fi ndombal tànk yàlla jël leen ñu leen di ñaanal yàlla xaare leen aljana ci kaw loolu sax dañu leen réserver benn hommage spécial ci 2020 bi ñu bëgg a recueillir ci seen mémoire ñaanal leen suuf sedd seen kaw. dina xëy bés dikkale ñu laaw dina xëy bés dikkale ñu ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne bu jëf ji baaxee bul damu su ñaawee tubbi ko man gis naa ay yoon nit ku dëddoo lu gis ngeen ay yoon mu leen dañu yeew loxo yeew tànk yeew ñu yeew loxo yeew tànk yeew ma xam ne ki def lii moom man ngi naa ne ki sabab lii moom ndaw yàlla moom soo buggee feex fii ak fële jàmm ndax nga doxantoo aljana
donc mbokk yi c'était tout pour cette année 2020 inchallah ñu ngi leen di jox dig daje en 2021 pour yeneen challenge yeneen mbir yu am solo pour askan wi pour Bargny ndax équipe municipale bi fi nekk day Bargny jëm kanam rek moo ko ñor ñu ñaan yàlla mu jàppale ñu bu baax ñu am kàttan ba yegg seeg jàmm jërë ngeen jëf